ay ca mbokk internet Thiès Info Thiès TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar comme niñ koy faral di defee rek saa su nekk rek di ànd ak yéen ci ay xew-xew yu am solo comme niñ koy waxee suñu émission bu mag boobu di Actubuzz nag di wax lépp loo xamante ne rek actualité la nekk ci biir net bi moo xam bitim réew ak fii ci Sénégal ñu fas yéene di leen ci waxtaanal saa su nekk rek ma ci daan ànd ak Fall Damel tey nag Fall nekku fi waaye maa ko fas yéene waxtaanee li nga xamante ne nag moo lëmbee Sénégal depuis démb ak barki démb ba tey ñu ngi ciy wax mu nekk affaire bu doy waar affaire bu tiis affaire bu metti ba kenn ku ci ne daal ci yëkkati ay kàddu tey nag bi ñuy njëkk a indi rek mooy kii di Pape Mbaye nga xam ne ñu bëri ñu ngi ko xam ci diiwaanu Sénégal ñu bëri nag ñu koy tuumaal lenn rek li nga xamante ne moom la ñu tuumaal kii génn àddina tey ba lu ñaaw téef boobu ñu teg ko ci kawam moom nag gis nañu bi xew-xew yi amee dafa daal di woote ci ki nga xam ne moo di live Adamo daal di yëkkati ay kàddu daal di am lu mu wax li mu wax nag mooy kàddu yu doy waar xamal ne moom sénégalais yi duñ ko mës a lakk duñ ko mës a sulli ndaxte sekku ko ak ñii di sénégalais yi waaye it yëkkati na ay kàddu ne Sénégal réewu bokkaale la suufu bokkaale la kon Cheikh Fall na sant yàlla sax buñ ko suulul ci suufu bokkaale boobu lakk biñ ko lakk sax moo gën ci moom kàddu yooyu nag la kii di Pape Mbaye daal di yëkkati ci live boobu daal di koy xamle ba tax na tey ñu indi ko ci Actubuzz xam naa dañuy bàyyi rek ñu dawal tuuti image yi ci kàddu yi nga xamante ne moom la Pape Mbaye daal di yëkkati après ñu doog cee ñëwaat mbokk internet yi ñu leen nuyu di leen ziar. li may wax man Sénégal dara bettuma fa Sénégal ay sulli nit taal ko ay fekk nit nga Sénégal dem ba fekk doomu aadama mu toog ñuy dagg yàpp bi di ko lekk di ko wàjj sax bettuma fa. nga kooku ñu sulli ne góor jigéen la daal di koy sulli xaw ma yëguma fekkeew ma man l'essentiel man xam naa ne man saa Ngoné Biram Jigéen man ci kattanu suñu borom ak mbaa xam ak yërmande man sénégalais du ma sulli sénégalais du ma taal ndax siquma ko. xam nga Ousmane Sonko boo seetee ci ginnaaw ay temps dañoo ñëw ne ko Ousmane Sonko affaire góor jigéen yi pour nga signer loo ciy xool. góor jigéen bu ma romb nañ ko rey góor jigéen bu ma romb nañ ko def lu bon man Ousmane Sonko ma signer ko mbaa ma def ko ci sama gouvernement nit en doomu aadama rek day mel ni tey man ma romb benn moodu rek en ko ne góor jigéen la ñu jël ko tëj ko wala ma ne góor jigéen la ñu jël ko rey ko Sénégal nag dëkku bañ dama lay bañ. te bu ñu la xasee ba bañ mën nañ la topp ba ci sa biir bàmmeel. Aïcha mi ngi noonu ginnaaw naka bi ngeen déggee kàddu yi nga xamante ne moom la Pape Mbaye wax nee na suufu Sénégal suufu bokkaale la sénégalais yi respecté wuñu yàlla xamuñu yàlla dañ koy bokkaale saa su ne kon nag kii di Cheikh Fall mi nga xam ne dañ koo lakk suñ ko lakkee na sant yàlla parce que suufu bokkaale suuf boo xamante ne bu ñu amee sax duñu sant yàlla nit la ñuy sant kon nee na réew moomu du réewu jaamu yàlla yëkkati na daal ay kàddu yoo xamante ne jëmale ko ci sénégalais yi ginnaaw bu ñu defee ñaawteef boobu nga xam ne moo di lakk ki nga xam ne moo di Cheikh Fall léegi nag kii di Adamo yëkkati na ci ay kàddu xam la ne Cheikh Fall amuñu benn preuve ne que moom borom ñaari tur la lu dul rek génn na àddina ñu daal di koy lakk mu nekk nag fee bu doy waar ak lu ci mënti xew ñoom daal seen réaction loolu la waaye it dégg ngeen li nga xamante ne imaam yeeg boobu ba léegi kenn ku ne mi ngi wax Sénégal il faut que ñu bàyyi di juger yàlla moom jugement nañ ko bàyyeek moom mi nga xam ne mooy àtte jaami ku mu neex mu dugal la àjjana ku mu neex mu dugal la safara kon jugement bi ci moom la des nañ ko bàyyeek moom ñun nag dañuy faral di juger doomu aadama yi des fois nga gis nekk ci ay nekk ci difficulté di def yenn xamoo lan moo ko defloo nga toog di ko juger est-ce que yow miy juger nit ki xam nga ne yow gëm nga ne yaa gën nit ki parce que nit mun nga ko gis ci lu neexul yàlla yow nga nekk ci lu nga jàpp na yow yaa ngi ci lu neex yàlla fekk yow ci li nga jàpp yow loolu neexu la xam naa ne Fall Damel dinañu rejoindre léegi fekk yow ci li nga nekk yow loolu jàpp nga ne neex na suñu borom et pourtant yow li nga nekk amaana gënul moom li mu nekk moo tax parfois il faut que ñuy bàyyi juger mais nag sénégalais yi il faut que ñuy bàyyi di réagir d'une façon boo xam ne waruñu koo réagir yàlla moom àtteem moom ay jaamam mooy xool ku ko neex mu juger ko mooy xool ku ko neex mu dugal la àjjana mooy xool ku ko neex mu dugal la safara kon nag nañuy bàyyi di juger amul njëriñ nit ku nekk say propre say soxla war na laa doy mais mu génn àddina c'est vrai buñ ko suul ci armeeru jullit yi ba tey d'accord nañ buñ ko suul ci benn armeer mais nañu bàyyi ñu suul ko denc ko comme ni ñuy respecté doomu aadama mais imaginez ngeen jël ko
toroxal ko ba ki nga xamante ne moo di waajuram bu jigéen mënu koo supporter ci yenn source yu ñu am ba moom tamit mu daal di génnaale li nga xam ne moo di àddina en tout cas lu ci mënti am daal tooñ nañu jàmbur parce que nag wax dëgg fa yàlla diggante nit ak suñu borom moom yoonu doomu aadama nekku ci parce que kenn ku ne say problème war na laa doy sëkk mbubb ak tubéy parce que yow xamoo ëllëg looy fekk yow yaa ngi jàpp ne yaa ngi def lu baax te xamoo ndax est-ce que yàlla nangul na la li ngay def baax na wala baaxul kon kenn ku ne sa bopp war na laa doy mais nit ñi il faut que ñuy bàyyi juger ñun duñu tous bay juger qui que ce soit yàlla moom àttee moom jaamami sénégalais nag lii rek moo ci desoon dem ba bëgg a jël place suñu borom loolu nag moom moo ci desoon parce que lu nekk nag dañ koy jéem a xëccoo Cheikh Fall bi muy dund xamoon na ne ñaari voie la yàlla teg yoonu njub ak yoonu dëng choisir na voie am génn na àddina mënoon ngeen ko bàyyeeg suñu borom moom mi am yërmande bu ko neexee mu baal ko bu ko neexee mu juger ko mais pas ay doomu aadama taxaw jàpp doomu jàmbur di ko lakk naan da ngeen koy juger muy acte bu ñaaw acte boo xamante ne tey ñun Sénégal war nañoo xoolaat suñu bopp ndax bu fekkee ne am nañu xolu tiim doomu aadama lakk ko ba mu ñor xomb kon ñun ñi suñu xol yi am na lu ci nekk na daal acte bu ñaaw boo xamante ne wax dëgg yàlla war nañoo delloosiwaat xel yi te moytu yenn jëfin yi ñaaw yi parce que nag vraiment lu ñaaw la ayca dañuy ñëw ci suñu deuxième point bi nag mu nekk chef de quartier Daaru Salaam Ndangaan waa Allô Sénégal demoon nañu seeti ko biñ ko seeti jee nag moom tamit yëkkati na ay kàddu daal di wax kàddu yi mu yëkkati nag moo di que ne yaayu Cheikh Fall woo na ko bi nga xamante ne Cheikh Fall génn na àddina ne ko Cheikh Fall kat bi muy sukkuraat daf ne woon su génnee àddina nañ ko denc ci këram bu nekk Daaru Salaam Ndangaan léegi nag li ko imaam bi tontu ay ca dañ koy déglu tuuti rek ñu daal di ñëwaat ci li nga xamante ne moom la tontu kii di yaayu Cheikh Fall après nag ñu daal di dellusiwaat ci plateau bi. fii nga toog nii sama kër ak fi mu am kër 300 mètres lay toll dama toog. suma téléphone sonné ma décroché benn jigéen ne ma xamoo ma de ma nit xaw ma la mosuma laa gis waaye man may yaayi Cheikh Fall ma di la yëgal ne Cheikh Fall gaañu na waaye avant muy gaañu bi mu nekkee ci sukuraat daf ma wax ne pour su gaañoo nañ ko rob ci këram googu nekk foofu Daaru Salaam Ndangaan ma ne ko en bon mu ne ma ne ko waaw fan la gaañoo mu ne muy gaañoo fii sama kër Saara Jàmmagën Saara Nimzaat fii Kaolack ma ne ko waaw mais soxna si yow yaa ñu gën a jege ay armel di ñun Ndangaan fii ñun amuñ ay armel ñun Mirina la ñuy robe wala Kanda wala Kër Maalum Jaw wala Kandé Garde te yow yaa ngi 0 mètre ci armel yi Kër Maalum yi soxna si mu naa mën a ko est-ce que yow xam nga sa doom bi lu mu doon liggéey soxna si mu naa mën a ko gis nga sa doom jooju fii ci koñ bi nii ñu ne amul benn imam bu koy war a jullee fii du am beneen bi mooy loolu nga xam ne dafa sàkk ñu suul ko ci këram gii buñ ko fi bëggee suul danañ ñu suulaale ñun ñëpp waa Daaru Salaam Ndangaan parce que fii du ay armel ma raccroché bi ma raccroché ba pare comme man je suis le délégué de quartier représentant l'administration ma woo monsieur le préfet jox ko nouvelle bi ne ko nag yaayam moo ma ko wax te loolu bu ñu ko jéemee def fii dana indi kata dana indi problème mu ne ma man mënuguma ci wax parce que jotaguma une demande en ce sens parce que ku ñu war a suul ci kër dafa war a am au préalable une demande spéciale délivrée par le préfet comme indeeguñ ma demande nag mënuma cee wax ma raccroché ñu dem 2 jours après il paraît que moom yóbbu nañ ko ci armée yi ne fii ñu refoulé ko ba ñu mujjee Touba biñ ko yóbboo Touba ñu refoulé ko ñu delloo si ko fii ci leen dégg nag ne alors am nañ projet boo xam ne pour ñëw suul si ko ci kër gi fii këram gi fii ne nga Ndangaan fii sama koñ Daaru Salaam Ndangaan ci la jeune quartier bi yëpp nag des centaines ci lañ mobilisé wu dem këram fii dugg fa bañ fa duggee gis nañ benn place bu ñuy réservé bàmmeel ca ruq ba ca biir boy yi nag révolté wu ñu gas ko def ko lépp xaar gas nañ ko boo teg ci benn planche nii di xaar alors j'ai aussitôt encore
appeler le préfet ma ne ko monsieur le préfet mu ne ma ne ko li ma la waxoon dana dégénérer de parce que koñ bi booy yaa ngi mobiliser te boo utul sax nit mun na cee dee mu ne ma comme li ma la waxoon rek man jotaguma une demande en ce sens mais léegi yéen taxaw leen foofu rek su ngeen gisee ñu koy indi ngeen woote ma ne ko bu boobaa ce sera trop tard parce que ñi koy indi sax boo utul ñu rey leen noonu la demee booy yi ne fa police ñëw vraiment élément police yi njëkk a ñëw ils étaient très sérieux dañoo ñëw indi discussion waxtaan ñuy waxtaan di seet ni ñuy def boo am ñu dugg vérifier ndax suul nañ ko wala suulaguñ ko ci biir kër gi alors en ce moment là nag alors la beneen renfort yi police ñëw ñu recommandé sànni ay grenade lacrymogène booy yi nag ci lañ mere xam nga en wala naa bi waajooju ne Cheikh moomu ne dafa am ay prostituées da ngay génn fii dugg fii ci la booy yi mere nag taal kër yooyu prostituées ne woon yëpp taal ko oui ñu ko taalee alors ñu fanaan ci intifada am ay gosses du quartier yoo xam ne dañoo daw dugg fii sama kër luy sama warugal mooy ma aar leen ma bàyyi leen ci kër gi protéger leen am beneen contingent police bu ñëw taxaw ca taliba di sànni ay grenade lacrymogène sànni na ñaar ci kër gi man dama fanaanu wuccu suma bakkan yi génn dara suma bët yi jooy waaw parce que dama asphyxié alors lacrymogène bu baax a baax suma premier interview bi ma génnee dama ne alkaati yi man mun nañ maa bañ a respecté parce que man nit ku xeebu laa mais ñu respecté le drapeau bi ñu takk fii parce que ñoom ils sont sous les drapeaux alors donc noonu daal la affaire bi demee finalement nag bi booy riposté fii ñu xam ne peut-être fii du sotti ci liñ amee benn kii nag yóbbu ko fële ci armée li Léona yi loolu moo indi ñu yóbbu ko Léona mais affaire yi fii la déparé waaw te fii ñaari fan yoo xam ne ay lacrymogène la ñuy noyyi alkaati yi rek bëgg ko fee denc ñi ni duñ ko fi denc non duñ ko fi denc moom du fi am parce que loolu d'abord ma xam ne Daaru Salaam gii nga ñëw tey di ko ñu diine la quartier la mais juróomi jumaa mu ngi fi ak benn zawiya juróom-ñeenti jàkka ñu ngi fi fukki daaraay alxuraan ak juróom ñu ngi fi ñetti école franco arabe ñu ngi fi kon fii xam nga diine saf na fi kon ñoom duñ nangu borom ñaari tur yeeg li ci lislaam wax ak yëpp ñu koy rob fii mais moom kañ la génn àdduna ak kañ lañ ko rob ca Léona non moom mu ngi génn àdduna lundi lundi ban heure waaw lundi man daal maire bi mu moo ay vers 20h30 lundi ay 20h30 la woo waaw la ma woo ne ma Cheikh gaañu na waaw expliqué comme li ma la wax nii bon après nag ma nit waat naa maire bi waaw bi booy yi bu koy déclenché fii ci kër gi waat naa maire bi ne ko maire dama la bëgg a dimbale parce que kii bien que li muy def société bi ñu bari gobawuñ ko mais nit la dama bëgg nga dem société nga dem ci préfet wala nga dem ci procureur nga wax ko dëgg wax ko ne suma doom dafa gaañ waaye lii ak lii ak lii la mu ngeen jàppale ma ñu rob ko ñoom danañ seet uti buñ mën a jaar bu ngeen jël rob ko coow li dakk niiw bi génn sa loxo benn doomam bu jigéen këpp téléphone bi dama góor gi ma ne quoi mu ne ma non ñun am nañ autorisation police ba rob nañ ko Touba ma ne ko maa fii mu naa ma ne ko man li xew Touba yëg naa ko de waaye comme rob ngeen ko Touba bismillah le même jour mooy ci lundi bi jeudi waaw jeudi man woo naa maire bi ñaari yoon pour dimbale ko rek mu dem jaar ci kii pour mu mun a denc doomam ñoo xam ci àll bi lañ ko ñoo xam ko yóbbu pour mu débarrasser wu ci corps bi mais ñoom kañ lañ ko rob si fii Léona jeudi ci guddi alxamis waaw ajjuma ba samedi lañ koy doog a waaw lañ koy door a rob bon bi ñu ko robee nag démb la woon samedi vendredi lañ ajjuma ci alxamis ci guddi lañ ko rob mais ñoom bi ñu ko rob foofu auto sapeur pompier moo ko indi ci bunte armée yi yow yaakaar naa sëñ Babacar Niass war na leen ko wax porte parole Niassène bi am waxu leen loolu moom wax nañu li mu ci jot a xam comme donc alors sapeur pompier moo ko yóbbu mais moom bu mu yóbboo dafa wax ñetti nit a ko yóbboon daf leen wàcce rek jël keesam taal otom dem alors ñoom comme toi lañ antanuñ ni ñu woo keneen ku newoon foofu dans les parages mu jàppale leen mais robi profitation lañ ko rob gas ba sax xóotut parce que dañ doon profité dañ doon gaawantu daal alors lii daal mooy indi affaire bi
ayca ginnaaw bi ñu dégloo li nga xamante ne moom la chef de quartier bi Daaru Salaam Ndangaan fële ca Kaolack li mu wax gis ngeen mu nekk kàddu yu am solo mooy que ne bi Cheikh génnee àddina yaay Cheikh Fall woo na ko xamal ko ne moom Cheikh bi muy génn àddina nee na ko nañ ko denc ci këram gi nekk Daaru Salaam Ndangaan moom it kàddu yi mu yëkkati mooy woon na préfet bi pour wax ko ko mais préfet bi dane ko jotul demande boo xamante ne dina mën a accepter pour ñu mën a denc Cheikh Fall foofu ci këram googu nekk Daaru Salaam Ndangaan mu nekk loo xamante ne kon Cheikh moom waajaloon na boppam moom xëy na xamoon na ne mi ngi woon ci loo xamante ne sénégalais yi duñ ko pardonné ba tax na mu daal di woon préparer boppam waajal boppam daal di wax kii di waajuram bu jigéen bu génnee àddina nañ ko denc ci kër gi nga xamante ne moom la jëndoon ca Daaru Salaam Ndangaan donc nag foofu dañuy wax yaay ji xëy na moom it bugg ko woon a denc ci kër ga sans autant mu am autorisation bi nga xamante ne moom la war a am këyit boo xam ne day wone ne moom am na droit denc Cheikh Fall foofu noonu ci këram googu nekk Daaru Salaam Ndangaan bi mu woowee kii di chef de quartier bi dégg ngeen na kàddu yi nga xamante ne moom la ko chef de quartier bi tontu ak tamit kii di sëru Cheikh li mu tontu chef de quartier bi ne ko finalement ñun am nañu autorisation ba yóbbu nañ ko Touba ginnaaw bi ñu ko yóbbee Touba mu dellusiwaat mu indi jafe-jafe yi nga xamante ne tey moo indi ba ñu mujjee taal kii di Cheikh Fall dégg ngeen aussi li chef de quartier bi wax kii di yaayu Cheikh Fall bi mu déggee ne lakk nañu doomam dafa mujj crise ba daati ci génnaale àdduna moom parce que nag c'est vrai dafa metti trop gis réew moo xam ne gisagoo benn néew buñ fi taal ñu mën ne njëkkee na ci Cheikh Fall loolu benn waajur mënu koo dégg li waaji doon wax naan ndey ak doom dafa mel ni siddit tey jii sa doom buñ ko dóoree sax da ngay gis sa xol bi ni muy mettee sa doom bu feebaree sax da ngay gis yow da ngay mel ni yaa feebar da ngay ñaan yàlla dindi feebar bi ci moom teg la ko sa doom bu génnee àdduna sax génn àdduna bi li muy metti danga naan da ngay dégg parent bu naan yàlla bu ma jiital sama benn njaboot yàlla na ma sama njaboot denc ci anam bu rafet loolu rek tiis bu metti la tey jii kii di Cheikh Fall mu jiitu waajuram boobu loolu nekk lu tiis lu metti tey jii encore mu gisati mu jël kii di Cheikh di ko lakk loolu lu metti la lu tiis la lenn li ñuy waxaat rek mooy que loolu moom wax naa ko ca njëlbéen ga jugement boo xam ne teguñu ko fenn la waaye dañ ciy profito daal di ñaaxale bépp waajur ndax lii dara gënu koo metti tey jii nga am doom ci société bi boo xamante ne mun naa ne sax société bi kenn soxlawu ko moo tax ba mu génn àddina ñu koy néewam fu nekk ñu pamtee ko yóbbu wax doyatul ñu jël néewam daal di koy lakk il faut que parents yi ñu delluwaat ci yar gi bàyyi bayal gi parce que soo bayalee soo bañee sa doom jooy depuis ba mu nekkee xale yow waajur bi bu màggee moom dina la jooyloo ñu bàyyi bayal gi ak lu xale bi def nga reetaan ko wala lu mu def nga bàyyi ko ci ba mu màgg parce que bu demee ba ëpp lay loxo lii daf lay daal di jural li nga xamante ne moo di gàcce àdduna ak àllaaxira ndax lii jusqu'à àdduna bi di jeex tey jii kenn du ko fàtte boo nee Cheikh Fall ñu ne Cheikh Fall moo fi faatu woon ñu daal di koy lakk mu nekk lu metti moo tax waajur yi nañu yaraat xale yi nañu delloo ci seen xel yi xam ne doom neex na waaye dara dàqul doom màgg am liggéey bu noobu liggéey bu sell ba teral la yow mii di waajur mais su fekkee ne danga koo bàyyi mu nekk ci lu ko neex wala mu nekk ci depuis ba muy dund parent bi waroon a mën a waxtaan ak moom ne ko Cheikh jógal ci li nga nekk lii kat xam nga ne sénégalais duñ ko pardonné te tey ji ëllëg nga génn àddina fu nekk ñuy pamtee sa néew loolu mujj gu doy waar la te kenn ku ne boo nekkee ci àddina war ngaa ñaan mujj gu rafet te mujj gu rafet moo di lépp ndax njëlbeen du dara mais nag parents il faut que ñuy yaraat doom yi ndaxte moom yaay ji tey soo xoolee seetaan na d'une part mooy que mu bàyyi woon doom ji mu nekk ci loo xamante ne xam na ne lii ëllëg mënoon na koo jural fitna ba ci moom waajur bi jural na ko fitna ndeysaan ndax gis nga bi Cheikh gaañoo mu ngi am problème fi mu ko denc ba fu nekk mu woote fa di joxe ay explication te tey jii ku ne xam na ne sénégalais amoon nañu yërmande ci néew bañ naan sénégalais ñaar lañu bëgg nit ku dof ak nit ku dee kenn ñaanu ko yàlla mais nag bu ñu demee ba suñu xol yi toll ci ñu jàpp néew di ko lakk moom loolu mooy war nañoo xoolaat suñu xol yi mais en tout cas li may wax rek moo di kii di yaayu Cheikh Fall bu fekkee ne source yu ñu am dafa génn àddina moom it yàlla na ko yàlla yërëm waaye nañuy delluwaat di yar njaboot gi ma di olof naan teel a yar moo gën bàyyi ba mu dëgër nga naan danga koy jubbanti damm la lay daal di jural parce que waajur bi moom it d'une part seetaan na te xam na ne lii tey jii mu doon bayal ni fii la mujjee mooy
génn na àddina ñame woo sax woo imam pour mu jullee ko ñame woo sax woote mbooloo pour ñu ñaanal ko kon xamoon nga ne kon peut-être lii mu nekk mënoon nga ko cee jële wala nga yedd ko wala mu jaral la nga dénoncé ko wala mu jaral la nga dem fa nga xam ne doone benn ne ñëw leen yaral ma sama doom bi mais Sénégal fii nii sa doom bu nekkee ci dara soo nee damay dem police yóbbu ko police ngay gis nit ñi di la ci génne bu ko yóbbu police bu ko yóbbee dañ koy dóor ba muy bëgg a dee mais bu dee dóor yoo xamante ne pour jubbanti ko la dóor yoo xam ne du ko lor mais dina ko jubbanti ëllëg ba lu ñaaw li mu nekk wala lu dëng li mu nekk mu jóge ci jaadu na mais tey jii lii lan moo ko gën a metti lan moo ko gën a metti en tout cas doy na waar nañ yaraat xale yi nañ defaraat jikko yi parce que tamit nag Sénégal bu ñu demee ba góor jigéen nar fee lëmbe bay toll fii ci situation bii kon Sénégal jar naa tiit nag wax dëgg fa yàlla doy na waar lool waaye nag kàddu yi jógee ci ki nga xamante ne moo di chef de quartier bu Kaolack Ndangaan gis ngeen lim ci wax yépp bëri na li nga xamante ne waxtaan yi mu sekkoon ak kii di yaayu Cheikh Fall mu nekk lu metti lu tiis di ko ñaanal rek yàlla yërëm ko yaay ji tamit nee nañu génn na àddina yàlla na ko yàlla yërëm sëram bi fi des aussi yàlla may ko xolu muñ te moom it mu tiire ci leçon yar ay njabootam te xam ne àddina amul solo dara yàggul kenn xamul temps bi ngay dund ba ngay profité nekk jeune taxul nga bëgg a profité sa life yëpp teg ko ci lu neexul yàlla parce que ndaw day dee xale day dee mag day dee kon am na ñoo xam ne da ngay gis ñu naan xale bu ndaw laa mais ñaata yoon liir sax day juddu dellu kon nañu nekk ci lu neex yàlla parce que kenn xamul heure bi kañ la ak fan la ak naka la moo tax bu ñuy ñaan rek nañ ñaan yàlla jël ñu ci circonstances yoo xamante ne wax dëgg yàlla kuñ ko nettali doo ci am gàcce mu nekk lu tiis lu metti daanelee ci kàddu googu rek mooy ñu yaraat xale yi bañ a béyal doom neex na waaye nañ ko yar loolu daal lu am solo la ayca bi may daanelee nag mooy ki nga xam ne moo di Iran Ndao moom tamit gis ngeen kàddu yu mu yëkkati daal di koy jaarale ci waa Sans Limites xamal nañu ne moom tamit àndul benn yoon ci lakk bi nga xamante ne lakk nañ ko kii di Cheikh Fall ñu déggu ay kàddu Iran Ndao daal di dellusiwaat. allo waa mon père maa ngi lay ziar man la Ousseynou Sans Limites. Ousseynou na nga def. naka suba si naka yaram bi. sant yàlla bu baax a baax. jégalu ci dérangement bi de. amul problème. waaw yow de sañ nañ la koo def ndax suñu papa nga. waaw. macha allah alors yaa ngi en direct ci Sans Limites. waaw ñu lay woowee depuis Tivaouane di suñu papa Iran Ndao ñu bàyyi la nga nuyoo rek d'abord. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam. ñu ngi leen di nuyu ñi seetaan ñëpp ak di déglu incha allah. macha allah alors waxtaan bi wala sax laaj bi mooy li nga xamante ni moom moo am fële ca Kaolack ku ñuy tuumaal nii borom ñaari tur yi la ñu suul ko ba pare ñu dem génne ko sa almeria taal ko mu jul coow lu bari ban gis-gis nga ci am d'abord. awma ci gis-gis lu ci lislaam gis laa am. islam li mu gis charia mooy ku dee di góor jigéen nga xam ni bi muy dund àttewuñu ko mu dem ba dundam jeex yoonu kenn nekkatu néew bi néew bi léewu yàlla mu ngi mel ni tey maa yow ñu jote demuñu tribunal ñu ñuy àtte mën nañoo waxtaan juboo waaye buñ xasee dem ci loxoy àttekat bi moom yoonu kenn nekkatu ci àttekat bay àtte yàlla dafa wax ne ku dee bàyyi leen koog man nit buy dund nga cee am wàll waaye bu dee amatoo ca wàll nit ku dee jigéen góor gu ñuy séyee dañ koy sang danañ ko sang danañ ko jullee danañ ko yóbbu ca armée li suul ko fa yoonu kenn nekku ci waaw noonu lañ koy def yoonu kenn nekku ci moo góor gu séyee góor gu am jabar ba pare njaalo góor bu amee jabar njaalo dañ koy rey jigéen bu amee jëkkër njaalo dañ koy rey dañ koy jamat ba mu dee mu góor jigéen a yam àtte bu ñu leen jamee ba ñu dee ñu sang leen jullee leen yóbbu leen ci armée li suul leen mais kenn lii ñu def affaire soxor la rek soxor rek la ku ci ànd rek da nga ànd ci lu la neex waaye àndoo ci luy dëgg soo demee ci samru daan yi da nga ko fekk wax nañ ne dooro misbaay nee na waman yamut walam yatub an wizrihi fawit ilallahi jami amri nit ku dee ci tuubul deful dara nee na bu dee yow sangal julleel dugal ca armeel yow sa yoon nekku ci waaw nga maandu ci parce que yàlla moo xam nit nag buy dund am nga ci cër waaye bu dee amatoo ca dara yàlla yor lépp waaw. mais ñoom am na si ñenn ñi bu ñu ko gisee si vidéo ñoom raison bi ñuy joxe mooy dañu jàpp ni almeer yi ay kilifa ñoom ñoo fa tëdd ay kilifa ñoo fa tëdd ay sëtu bàyyi yëpp ñoo fa tëdd. waaw ma ne kilifa ku dee looy doon ci kilifa ku dee amatul loolu
armeel bu fa kilifa tëdd itam nee na niñ ko fa suul kenn ku ne sa paxu bopp nga yor. ayca mi ngi noonu nag ñu déglu Iran Ndao rek ci li mu wax ci li nga xamante ne moo di góor jigéen ginnaaw bu génnee àddina kenn nekkatu ci parce que néew suñu borom la gis seen kàddu yu am solo yooyu Iran Ndao yëkkati ko wax na lu am solo dégg ngeen it mu dugg ci point boo xamante ne doy na waar nee na góor jigéen niñ ko tuumaalee ne borom ñaari tur la àtte bi ñu ko war a àtte noonu la ñu war a àttee góor gi nga xam ne dafa am jabar ba pare di njaaloo wala jigéen boo xam ne dafa am jëkkër ba pare di njaaloo loolu nag mu nekk lu daal di doy waar loo xam ne ay kàddu yu Iran Ndao yëkkati waaye nit ki ak lu mu mënti def ba muy dund am ngeen ci wàll mais bu génnee àddina ñu bàyyi ko ak suñu boroom dégg ngeen ne li mu wax réaction mooy tey jii ñaari nit bu ñu amee problème su fekkee ne dañoo toog ci ay nit ñuy arranger kenn ku ne mun na arranger waaye bu duggee ci loxo yoon rek yoonu kenn dootu ci nekk dañuy bàyyi daal di def liggéeyam kon nag wane na ne kon Cheikh Fall mi kenn waru ko woon a lakk loolu lislaam santaane wu ko ak moom ak yeneen oustaz yu bari ci biir réew mi même réaction la ñu am ba ci Anne Aboubacry Anne mi nga xam ne moo nekk ci biir kër gi moom tamit réaction boobu la ci am nit daal suy def bàkkaar it bu génnee àdduna nañ ko bàyyi ak suñu borom ndax moom mooy yor le dernier jugement moom mooy juger moom mooy àtte ki nga xamante ne mooy jaamam boobu kon daal Sénégal bu ñuy defati wax dëgg yàlla war nañoo xoolaat suñu doxalin tey di dugg loo xam ne suñu yoon mi ngi ci di àtte loo xam ne suñu yoon mi ngi ci parce que parmi ñooñu lakk ko amaana am na ci ñi ko lakk koo xam ne def nga bàkkaar bu gën a rëy bi nga xamante ne moom la kii di Cheikh Fall def te yaa ngi woon ci biir nit di koy lakk kenn ku ne yemal ca la nga moom suñu dépassé nag suñu biir bay bëgg a dugg ci loo xamante ne nag mbiru suñu borom la nag sénégalais nag xàmmeetuma leen te nekk na lu doy waar loo xamante ne nañuy dugg daal ci suñu yoon nekk ayca ñetti ponk yi lañ leen indiloon ci seen Actubuzz mu nekk nag tey moom fee yu doy waar fee yu triste fee yu daw yaram ba moo tax tey nii rek la war a mën a demee ak réaction yi nga xamante ne sénégalais am na ko ci ñu leen di jox dig daje ci yeneen actu incha allah di nuyu le PDG Omar Latir Sey di nuyu madame Diouf Kanasatu moo nekkoon ci caméra bi di leen ziar yéen ñëpp techniciens yi nekk ci biir kër gi yëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax ma ci doon ànd ak Fall Damel waaye tey moom dafa xam naa ne dafa lekk ceeb ma koy ziar bu baax a baax ak képp koo xam ne rek yaa ngi abonné fii site bu mag bi di Thiès Info ñu lay ziar bu baax a baax